بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله bokk jataay bi di sàkku xam-xam ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw loolu nu ngi ñaan sunu borom mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal nu tawfiq defal ko mboolem jullit. xam ngeen ni ci groupe bi di sàkku xam-xam ay fana gi ni ñu ci def ay fàttali lu jëm ci tafsir lu jëm ci ay xadis ak yu ni mel ba ci tawxiid. tey jii nag insha allah mooy doon sunu bind bu njëkk bu jëm ci wàllu fiqhu di ñaan nag sunu borom mu yewenal kàddu gi ba ñun ñii di ko wax man cee jariñu ña koy déggit man caa jariñu def kàddu yi mu nekk loo xam ni sunu borom tabaraka wa taala dong mooy tax. leçon bu njëkk bii nag bi jëm ci wàllu fiqhu nu ngi koy jëmale ci njàpp maanaam naka la ñuy jàppoo. du ñàkk sax ñu ne est-ce que jaroon na jàngale waaye déet jar na jàngale bu baax ndax du ñépp man njàpp la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam digle xëy na du ñépp a ko man te it fàttali dana jariñ ab jullit comme na ko borom bi tabaraka wa taala waxee. lu jiitu nag ñuy dugg ci naka la ñuy jàppoo ak yu ni mel bëggoon nañoo wax lan mooy njàpp ak lenn ci ngëneeli njàpp insha allah. bu nu noppee ci loolu bu fekkee audio bi guddul lool nu continuer ci naka la ñuy jàppoo su audio bi naree gudd nag ci ngëneeli njàppook yu ni mel nu yemale ko foofu ba beneen yoon nu doog a dugg ci naka la ñuy jàppoo bu soobee sunu borom tabaraka wa taala. jàpp nag ci ñaari xaaj la nekk. benn day nekk loo xam ne lu war la walla mu nekk loo xam ne lu ñu sopp la ci ñaar yi lay nekkee. su fekkee nag lu war la maanaam loo xam ne dafa war su boobaa danañ ko xaaj ci ñetti yëf. ba ca njëkk nga xam ne njàpp lu ca war la mooy julli kon balaa kenn julli njàpp dafa war ci moom ndax yàlla wax na ci alquraan ni yaa ayuha alladina aamanu ida qumtum ila alsalaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxuu bi ru'uusikum wa arjulakum ila alka'bayni. yàlla dafa wax ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su ngeen jugatee di waaj ngir jëm ca julli nee na ngeen raxas seeni xar kanam ak seeni loxo ba sa conca ya ngeen maasaa seeni bopp daa di raxas seeni tànk ba ca dojar ya. loolu nag bokk na ci faratay njàpp loolu la borom bi rekk lim waaye loolu mooy ngeen dem waajal ngeen dem jàpp ji balaa ngeen di dugg ci julli. ñaareel ba ca la nga xam ni day tax njàpp war mooy boo paree pour wër kaaba ga sooy waaj ngir dem def tawaaf ca kaaba ga loolu it njàpp rek war na ca. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mas naa wax jenn jigéen joo xam ne daa nekkoon di gis mbaax mu ni ko laa tatuufi xatta tathuri. xadis la boo xam ne Buxaari yoo moo ko solo mu ni ko bul wër kaaba gi de lu dul ni dangaa dem ba set nga dem sangu ji doog a ñëw wër kaaba gi. bokk na ca lay maanaam ci la tax njàpp di war ñetteel ba mooy soo nammee laal kaamilub alquraan doonte am nay wuute nag ndax borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquraan mu ni laa yamassuhu illa almutahharuun. nee na kaamil bii di alquraan day bu ko kenn laal lu dul ña laab ña doonte am nay quelque wuute xanaa beneen bind lay doon insha allahu taala. kon ñett yooyu mooy tax njàpp war. bu dee lu ñu sopp la nag bu dul ñett yi rek leneen loo jàpp ngir def ko rek bu boobaa lu ñu sopp la lool lu ñu bëgg la lool.
moo xam yaa ngeen njàpp sax waaye waxtu julli wu jot rek nga dem yeesal sa njàpp donte yaa ngeen njàpp nga dem yeesluwaat loolu lu ñu sopp la. boo namee tudd yàlla dem di def say azkar nga dem jàpp ji loolu it lu ñu sopp la baax na bëggees na ko. soo namee dem jàngi alquran it nga jàpp loolu lu ñu sopp la bëggees na ko lool. bala ngaa nelaw it nga jàpp bala ngaa tëdd sab lal di nelaw nga dem jàpp loolu it lu ñu sopp la. naka noonu it boo demee yóbbu ji néew ba ñëw ak yu mel noonu wala nga toog ba mu yàgg yëg ni sa njàpp toj na rek nga jóg dem jàpp ji waat julli ci 2 ràkka loolu yépp ci lu ñu sopp la bokk. du farata nag waaye ci lu ñu sopp la bokk te it jikkob jullit la nag ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis boo xam ne Ahmad moo ko soloo mu ni wala yuxaafidu ala alwudui illa muminun nee na njàpp day ka koy garde di ko wattu di ko ànd ak moom fu mu toll loolu de ab jullit dëgg a koy def kon jikkoy jullit la lu baax la. kon looloy njàpp ci boppam nag am nay ngëneel mbokki jullit yi danañ ci lim ab lim insha allahu taala lu jiitu ñuy dugg ci njàpp ne ko lañ koy defee. ngëneel ya ba ca njëkk mooy njàpp ci boppam ngay ànd ak moom di nekk ak moom sabab la ngir nga am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. allahu akbar lu am solo ngoog sabab la nga am mbëggeelu borom bi te foog naa ñépp bëgg nañ yàlla bëgg leen ndax yàlla wax na ci alquran ni inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahiriin yàlla de nee na nekk yàlla day bëgg na ña nga xam ne dañuy tuub di jéggalu seeni bàkkaar delluwaat ci seen borom bàyyi lu ñaaw lañ doon def waaye it yàlla day bëgg na lool ña nga xam ne dañuy laab fu ñu tolloo. dégg nga ko day mu ngoog ñaareel ba ca lay tax maanaam ñaareel ba ca ngëneeli njàpp mooy day doon màndarga ci xeetuk yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ñu demee ba yowmal qiyaam loolu day doon màndarga bu ñu leen mën a xàmmee ca ña daan jàpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo mu ni inna ummati ya'tuuna yowmal qiyaamati gurran muhajjaliin min athari alwudu'i faman istataa'a minkum an yutiila gurratahu falyaf'al. nee na moom yonent bi day nee na sama xeet wii dana ñëw yowmal qiyaam bu ñu ñëwee yowmal qiyaam dañuy nekk loo xam ne dañuy weex maanaam seen cëri njàpp yi da ngay gis mu am ak leer gi ca nekk di weex tàll ca seeni tànk ak yu mel noonu fa ñu daan jàppoo leer la guy génn ci ñoom bu yowmal qiyaamee lu tax mooy ngir njeexintalu njàpp ya ñu daan def fi nga daan tooyal ci say cër sun borom da ci génne ay leer nu koy gis fu ñu toll bu ñu àggee yowmal qiyaam moo tax yonent bi mu ni képp ku man ci yéen mu guddal ab weex-weexam na ko def képp ku ko mën a guddal na ko def. kon xadis la boo xam ni Buxaari ak Muslim moo ko soloo. ñetteel ba ci ngëneeli njàpp mooy day tax sunu borom tabaraka wa taala jéggal la say bàkkaar ak say njuumte moom jàpp ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni Muslim moo ko soloo mu ni man tawaddaa fa axsana alwudua xarajat xataayaahu min jasadihi xatta taxruja min taxti adfaarihi. nee na day képp koo xam ne jàpp na mu rafetal njàpp la ay ñaawteefam dana génn ciw yaramam dem ba ñaawteef yi nekkoon ci suufu wewam sax dana génn demaale. loolu Muslim moo ko soloo. loolu xéewal la mbokk yi. bokk na ci ngëneeli njàpp it day tax sunu borom yëkkatil la say daraja day tax sunu borom yëkkatil la say daraja ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis boo xam ni Muslim moo ko soloo mu ni alaa adullukum ala ma yamxu llahu bihi alxataaya wa yarfacu bihi darajat qaalu bala ya rasul allah fa qaala sallallahu alayhi wa sallam
isbaagu alwudui ala almakaarihi wa kathratu alxutaa ila almasajidi wa intidaaru alsalaati bacda alsalaa fa dalikum alribaat. yonent bi daa ma sa toog ak saaba yi ba mu yàgg mu ni leen xanaa duma leen tegtal loo xam ni mooy tax sunu borom fompal leen seeni ñaawteef yëkkatil leen seeni daraja. saaba yi ne ko aha kay yow yonentab yàlla bi, loolu day bëgg nañ koo xam lu mu doon. yonent bi ni leen mooy matale njàpp ci say cër, maanaam mooy ngay jàpp rek foo toll di matale njàpp, di ko rafetal, di ànd ak moom, di nekk ak moom foo toll. teg na ca ay mbir yu mata bàyyaale xel, ba mu ca teg mooy agit nga bari looy jéego jëm ca jàkka ya, agit ngay xaar julli ngir geneen julli gii di dikkaat. xadis la boo xam ne Muslim a ko solo. kon la ca am solo mooy bokk na ci ngëneeli njàpp day tax suñu borom fompal la say ñaawteef, day taxit borom bi tabaraka wa taala yëkkatil la say daraja. kon foog naa loolu mooy ngëneeli njàpp yi mbokki jullit yi. dama bëggoon ñu yemale ko foofu rek ci ngëneel yi ba beneen yoon nu doog a dugg ci naka la ñuy jàppoo, ndax léego-léeg nga foog ne lii kat lu woyof la, fekk na déedéet aw yiw wu magan ca woo xam ni mat naa fàttali mbokki jullit yi. noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak xéewal ak tawfiq, saxal ñu ci siraatal mustaqim, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.